a mil. Nala xamal lepp lo mën ti def. Man dang may ne defalu la ne. Nala xamal lepp lo mën ti me. Waaw, toute façon dégg naa li nga wax baax a baax. Sa papa nekk waroo faa gëj quoi, franchement, parce que mun na expliquer lu bëri ci yow. Nee na ngay gëj kër ga, te loolu man jàpp naa ni quoi booy. Ak lu munti dem, ak cas bi lu mu critique tit, ak problème lu munti am. Mais bu fàttee ni booy, gréé nga quoi, nga ko mun a gérer. Mais tey bul daw say responsabilité quoi, parce que en tant que jeune, te bul dara sa sœur bi nekk Galle. Tey soxla frère am quoi, à chaque fois di gisante ak moom. Non booy. Comme li ma lay expliquer rek man xam ngeen ni Galle bu ma sañoon chaque jour maa ngi fa mais na ma fa génnee dugaat fa du ma yomb booy man di ma génnee Galle ay caaxaan dugalaatuma fa de lu leer laa lay tegal nii te booy maa ngi baax instant bii maa ngi lekk maa ngi naan maa ngi tëdd ah maa ngi jàpp njaax maa ngi cool daal aw ma benn problème te lu ma bëgg maa ngi koy am waaw. Waa côté boobu moom côté boobu moom fekkee góor moom fekkee góor ak ku mu ti doon ci àdduna moom góor moo tam problème parce que tey jii yaa ngi lekk yaa ngi naan dëgg la bien vrai que parce que ni ku nekk loo ngay ñaan suñu borom mais tey jii booy imaginé tey sa Galle même bu fekkee sax tey jii nii booy foo wér sa bopp mu nga fa mais tey jii dëgg la quoi affaire métti na situation bi toll na foofu mënoo kaa digéré quoi moo war nga def des centres ñëw fii mais ak lu mu ti xew man fan lay waxee mooy carrément kat pour kii ci sa Galle parce que sa rakk jigéen la da day soxla à chaque fois di gisante ak magam. Bëggatuma di ñëw ci sa passé parce que fàttaliku di indi soxor mais dama bëgg booy nga xool bu baax a baax a baax fi ngay teg sa tànk parce que nit ku nekk ak lu mu ti doon chemin bi benn la objectif da nga ko war a éteindre. Bu yaa ngi est ce que yaa ngi calculer demain incha allah da nga doon responsable. Ah mais bu baax te calculer boobu noonu moo waral mu néew daaj fii li ma xalaat calculer ko moo tax ma génn Galle ñëw fii te boo yow bul fàtte ni mosuma ñàkk fayda. Jank ma jaral lii. Jank est ce que doo bàyyi mbëggeel yàlla dimbali la lan moo la jaral lii tamit simple papa mii nga xam ne yaa koy jox ndékk jox ko añ jox ko reer yére yaa koy solal bu la bàyyee mënoo sant yàlla wala yow moom yow mbëggeel yi moo la neex mbëggeelu sauvage yi yow ñu lay tortue rek ah mënoo bàyyi papa mii nga dund leneen ci sa vie wala yow loolu mënoo ko boo bëggee sama mën naa laa may far wala nga ñëw ma may la papa yaali gënul lii nga nekkee. Xamal loolu sa yow avant tout. Xoolal sa dàll yow dal nga baat wala am na. Lii du kaa waxal am naa ba xoolal dara bi dama ko fóot ba mu set. Dimbali ma. De un papa bi ngay wax bàyyi ma ko tey bàyyi ma ko suba. Papa dama ko jiitalaa nga papa dama ko defal lu ne. Papa lu mu mel tey suba tey ba suba man la ku ko gis bëgg ko tey ba jigéen ñi du ko wër di ko doxaan man la. Nga tax fii nga ne papa dee ma ko gënal. Yow la te respecté wu la xamul sa place xamul yow ban façon nit nga xamul yow ban genre nit la nga ne yow kooku ngay topp yaa ngi futewu ci heure de ma xamal la lenn de gelu papa bii sam moo la gën a bandi moo la gën a woyu arme lay fawee day soodeewaat ak te man moom yooyu man xam nga ne man doxuma ci sama xarit nga de mais tey ji bu indi woon xeex damay xaritoog moom de parce que moom loolu ay arme man xeexeewuma ko fawewuma ko man ka feewuma loolu de. Amina Chanou yaa ko faale jëntiwuma Chanou. Ok arme am nu ko tiire papa. Ko tiire kay ndax du ko. Jëntiwuma Chanou. Yow de yow waxal ma bàyyi papa. Papa mag moom dimbaloo bu dara lu dara papa benn yére benn tubay benn dàll daan sol. Ma génnee ko si situation bi mu ne ba tey jigéen bu ko gisee bëgg ko papa jamono ku mu doon doxal nga bañ kenn bëgg ko woon man melum man maa ko bëggoon parce que dama gore ba tey papa mel nu mu mel nga ne man ma ba papa yow waru nga maa conseiller leneen lu dul loolu. Mosuma ñàkk fayda mais tamit day toll foo xamante ni naam booy dem coow li day bari version yi day bari ku nekk ak ni ngay gisee ku nekk ak ni ngay xalaatee. Mais yow miy dem xamal li lay yóbbu mais xamal fi nga jëm tamit waaw. Paa ñaanal na ma de paa ñaanal na ma tiituma garaaw laa lay wax ragaluma dara te fu ma bëgg a yegg dinaa fa yegg bu sooba yàlla yow daal booy. Parce que comme que olof Ndiaye dafa wax lu wax dafa wax am solo parce que à chaque fois danaan ragal yeeg yàlla la.
man en tant que goor ñu lay conseil parce que nit da ngay am objectif da ngay am gëm gëm ci sa bop parce que man bima xamé ki may mi suñu borom la noppaliko comme nima ko xamé xamna né ko bien fal ko kon yow no nga xamé moy li dess ba dess moy que objectif benen la dañuy ñaan yalla ëlëk suñu borom sétu ñu tiranga si parce que tamit aduna beva ni nga wax deug parce que wërseuk amatu fi fi dërëma fi am parce que dërëma fa ci soxla yi do lu ciol di bari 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 sa nekoy fi ni tay bu fekkon tay ji amana keur gi nga nek tay ji amu ñu dërëm kon dafa mëna nek kon ku ci nek ci ñu dërëm ngay wër mais limay lay wax ba lom moy limay lay assurer ba assurer moy carrément bu di geej kale bu bu fi geej boy frère lool mu ma la ko ñaan lool mu ma la ko ñaan lool duñ boole boy tenket lool duñ boole amna nak ñu manam ma ngi wax sa mais ñu gal dina ma déranger trop mais xola bu la dara metti dina jema lijeenti numay deegante ak paabi wa di dalal xelam quoi même du sa papa sax même du sa papa sax sa sey yar mais toute façon am quoi de xam nañu def après inshallah ñi deegante parce que ngora ma ne kon fi dama na fi xol rek moy lu ci munte après yu deegal inshallah ok content na rek amal gënu content mais donc amal salé la way ba ci yi nak affaire étudiant yi du jukki yow mukk ta papa man duma ko baye duma ki xale jigen bi mu noko baye papa way mako du def day yom day jay rewon de dina ko woni ma la gëna rew sa bakkan ci xottu gëta dama xamal la ñaar ta dama lay xamal len de bu dikke fi bo len di lang ye ñaar ma ngi fele ndax man papa jaraluma dara papa bu lo respecté won du jël ay xale jigen di len tek sa ci sa kaw ba pare buñ ko laaje mom dana gënu tok yow ya ko top effectivement lolou deug la ya ko top ya koy defal goor bokoy defal rek dalay dal mom tamit day apprécier wu ci yow parce que ling koy defal lay xol xolul mbeugel de ling koy defal lay xol waw yow na amo jom tay nañ meuna xol man lima defal papa tay nañ ko meuna gis tay nañ ko meuna xol nit ñi ay badol lañ man mom wax nit ñi dam ko waxul mak papa bu ñi ande papa mu xamna est ce yaay deg dama bëgg nga wax li la fi ande yow dimbali ma papa le fi ne ni dara fay ko do xuma lolou papa yaali yang koy deg papa yaal kay la ko deg terok de japp na ko bani ko nip tey ko dang may na ne ko khalis bi waxul lu jëm ci waxu khalis bi ludul nan ma damay xaar xoma 203 personnes yi mak xoma da lu mu wax non ba bay jank yow ya wara bay papa yaal noy duma ko baye de isa khalis bu genné sa xel genné duma ko genné non papa ya liggeul gontul di sañ sa rek nga ni dang koy baye non yow ding ko baye non parce que parien say sa mo lay dougal ah man sa awma ci dara mais dina top ka bob ndax mom momay natal sa parien say man doum dougal salam ni mo raw kanje ko yobbu nga bëgg man doum yobbu papa ya man xamna yeen ñaar ay doom lay ngeen xatuma seen digge way ka bi na ko traiter nepp dina ko vidéo le ko mi vidéo yenen kay xass bi dina ko vidéo te fi lañ koy waxe après Manda my overdose Mon amour est toxique Ce que je ressens pour elle est unique Halebi de fois yengal ça me helmi De que déjà chassé ça me roubi On déye Overdosing Magi overdose Boy you wouldn't rock my overdose Yal nga ma rao shin ma memo Boy retan, boy retan Ça me colbi de nef Lomme like ma joré né é boa mala waye balé ton day néko dafa am ci luma néko dama jappone xama yon da nék ci lo japp lo japp suma la wowe da nga dul day ñew suma ba paré sey la gëna bañ na déng est ce que ya may déng yalla né mé ngou mo mo ñew dama japp lolu jëm na mé sélo Yo, xam nga ni galé bi ma nek ni arrangé wu. Pa bi ndélu ma la té galé bi dañuy siss. Délo bëgg. Amay déménager. Yo, boy def nonu yow. Ñen ñi né la sikal dé. Sa jour nga tuko. Appa la ay wax nit man. Yo ya li jëti nit. Man mo dundu ma lé. Té faton la. May déménager. Dina nga téré ñu sama gal. Bu ma la wo di la wowat.
Bye. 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 Boy, can you give some gal? The man will be an offer. Hey, the food goodie. Bye, Busuba, a sister, nine years in. Boy, I'm a poor belay, my cell gate, doctor for me, Samaka. They can fire tail, the much is on. I'm not too much appetite. But the money to fire, be too good. The game, you're going to jump my bed, the monocle holler. Bama, you're not overdone. You wouldn't draw, Mandama, overdone. Mon amour est toxic. Yo do ma atayal man ma lay atayal deng wa d'accord man sa dal mo na atay may di nga tax man mo ne may na atay ay way ndaysan sama yaram baangi taw baangi do sey de okay man da may overdose mon amour est toxique ce que je ressens pour elle est unique halle bi de fois yengal sama xel mi deuk di jaxase sa sama xol bi day neex l'homme like ma joxe man ni la ko beugé.